xoolal daa xool ki waa Sénégal yëpp gën a bañ ki waa Sénégal gën a jéppi mu daal koy def candidat ki waa Sénégal gën a jéppi la jël def ko candidat te loo si xamul xanaa moo ni dajale mbooloo mi dugal leen si ay oto fay leen xaalis pour ñu ñëw tàcc la yu xoola ñu ni kii dafa bëri mbooloo fekk na bëriwul mbooloo de xaalis bi lañ soxla te bala ngaa xam ni ñii bëgguñu la élection yi jot bañ fate ba pare nga xool xam ne ñi nga doon fay sa xaalis bëgguñu la maanaam instant yi tey moom li mu war a def discours bi mu war a joxe ak li mu war a def mooy mu ni peuple sénégalais bépp maa ngi leen di jéggal loolu la war a def tey discours bi peuple sénégalais yëpp maa ngi leen di jéggal mais man li ma si gën a def ay ree mooy daa xool ki waa Sénégal yëpp gën a jéppi gën ko bañ mu def ko candidat jël xaalis jox ko nit ñu lay tàcc wala ñuy dugg si oto yi ñu ni kii oto yi bari la indi billaay bu élection yi jotee nga xam ni gars yi dañ doon lekk sa xaalis parce que seen xaalis la ñoo ko moom seen xaalis la ñoo ko moom li ngeen fi def maanaam amul lenn lu ngeen fi def loo xam ne nit ñi apprécier nañu lépp a bon lépp a bon lépp a bon